gis nga kii dama ko xam passeem xam moom mooy kan est-ce que yéen a ngi comprendre c'est-à-dire moom xam na ne nii que Bass dans le passé def na ay erreur xam na ko mais malgré tout moom jël na ko moom la choisir boo pare tee ko dafa mel ni jigéen man ma nopp benn jigéen ñëpp nee ma non kii parent la kii cagale lu si sama yoon boo muy cagatu maa ngi foon lijjantiwuma ko comme je l'ai dit jigéen boo leen mënta gis ex jàmbur la góor boo leen mënta gis ex jàmbur la c'est tout la différence entre jigéen yi rek mooy jigéen bu nangu foowee boppam ak jigéen bu nanguwul foowee boppam jigéen bu foowee boppam du kii nga xam ne parce que dafa am ex non mooy kii nga xam ne moom dafa am ex di utaale yeneen far di def n'importe quoi non kii nga xam ne dafa am génn ak nit ngeen génn yàlla def ngeen séparé wu benn yoon ñaari yoon ñetti yoon kooku jigéen bu baax la ba léegi parce que ba léegi mi ngi wut ku mu bëgg yàlla dafa dogalul ne ni que kii la war a nekkal donc abandonné wul toogul naan ak sama wërsëg si kii rek la nekkoon non mais yéen est-ce que wér ngeen mos ngeen gis nit bu choisir benn jigéen wala benn góor ci premier coup rek mu gañ kooku xamuñu ñoo doon def loolu noonu suñu maamaati maam yi ñoom ñoo doon def loolu te ñooñu gañooñu de ñoom dañuy ñëw rek hey yow cousin kii sëyal ak kii kenn amul lu muy wax ñoom nekkuloon affaire de amour de ñoom affaire de mbokk la woon arrangé est-ce que yéen a ngi comprendre jigéen boo leen gis ex nit la góor boo leen gis ex jàmbur la ex bu jàng bu respectueux bëgg naa ko ex bu décidé changer bëgg naa ko góor day bon ba taseeg benn jigéen changer jigéen day bon ba taseeg benn góor changer c'est pas parce que ba ngay nekk ak Bastoun mu trompé la que day nekk ak Fatou Ndiaye trompé ko c'est pas la même chose iPhone la rek mais dafa am iPhone 8 iPhone 9 iPhone 10 iPhone 11 iPhone 12 waaw mais lépp iPhone la ba léegi rek mais techniquement c'est pas pareil di nga gis jigéen bu génn ak góor wala góor bu génn ak jigéen far yi ñu am wala gel yi ñu am yëpp dañ leen di trompe mais dañuy tas ak benn góor wala benn jigéen ne jub parce que c'est la bonne kooku moo leen di teg ci code kooku moo leen di teg ci yoon te affaire bi du affaire de beauté du affaire de xaalis c'est pas là-bas que ça se joue autre part et plus profond que ça ñoo ngi avancé ci Penda après Cheikh Boss Jël Penda ñoo ngi lay déglu gars yi tapote leen live Penda ñoo ngi lay déglu bonsoir bonsoir oui bonsoir Yella maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu sa fleur yëpp maa ngi lay koy delloo donc di kontaan di mën a intervenir ci sa live bi parce que man je suis une maman te vraiment si suba ak léegi sama xol bi dafa tooy tout d'abord danaa féliciter Fatou di ko ñaanal sëyam bi mook Bass yàlla na bokk ci sëy ñi takkee ci aras yàlla na ko yàlla may ay njaboot gu barkeel yu siraata mustaqim ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais li may bëgg a wax rek tuuti mooy man sénégalais laa bëgg a poser question pourquoi yenn sénégalais yi soxor bon topp ci Fatou doomu jàmbur te man Fatou gisuma lu mu def ci Sénégal lu ñaaw parce que tey at li ñuy live yëpp ku ne di wax ju ñaaw gisuñu indiwuñu benn preuve boo xam ne day wane ne Fatou dafa ñàkk kilifa Fatou dafa bëgg a góor fas wax bu nekk ñu koy wax te man gisuma lool ci Fatou dama koy topp xale bi ku am personnalité la Fatou elle est très belle
Et les classes, moi je connais sa grande sœur, Mambousso, ci internet bi. Dama ko sax woo téléphone bi may dem Sénégal vacances ñu waxtaan parce que moom tamit dafa day vivre lu mel nii ma koy encourager di ko kii mais ñoom ñu ngi toog seen wetu yaay ci li ko olof di waxee si seen lupp yaay lañ toog demuñu dikkuñu Fatou Ndiaye nekk xale bu am jom di liggéey di daan dooleem pour dimbale ndeyam Mame Bousso mi magam di def même chose mais où est le problème sénégalais lan mooy seen problème laa mënul comprendre yenn soxor yi man franchement bugguma ko te xaw ma ko j'ai mal au cœur mais nag damay yóbbante ci Fatou dinaa ko envoyer aussi message privé sëy bi na ko sëy ndax noonu yi kii di Bas nag lay gën a waxal Bas dama bëgg nga téye Fatou jàpp ko parce que tey jii wax ji bëri na xolu nit ñi yàq nañu xolu nit ñu bëri mais dafa am ñoo xam ne dañoo dëgër ku ci mel ni man li ñuy wax yëngaluma téyel doomu jàmbur ci yàgg jaara sëy ngeen sëy moom fu mu dina am ni sëy dagan na fase am na dagan na loolu dañ ko fekk fii page boobu c'est tourné kii di Aïssatou moom di xas Fatou di ko wax dara moom ni mu men Fatou jomm na men ko Fatou du Aïssatou Fatou dafa toog ci wetu yaayam toog di liggéeyam ngir yàlla les sénégalais bàyyi leen doomu jàmbur mu dundam kenn mënul par exemple di décider à sa place moom moo décider sëy nañ leen ko ñaanal sëyam bi vraiment barkeel te gudd fan surtout Bas je te dis Fatou sunu doom la téyel ñu ko bu baax a baax parce que soo bëggee sa carrière bi continuer ñun ñëpp ñu ngi fii en Europe lañu nekk du ma wax fu ma nekk soo bëggee sa carrière bi continuer Fatou bu mu subir benn violence bu mu subir benn humiliation parce que li muy dégg ndax yow tey weñ ci tag dee asalaamualeykum wa taala barakaatu maa ngi yem fii. Maaleykum salaam. ziar naa leen yéen ñëpp. Maaleykum salaam. Attendez monsieur Mame Tamsir je pense que Cheikh Boss la de wala yow la. non man kay yàgg naa fi trop. non man ñii mujjee dugg sama maa leen fi njëkk. mais après ayca. allez-y Mame Tamsir. waaw yéla. oui. jaar naa la de. delloo ziar. temps yi gis naa ci panel bi trop depuis longtemps quand même ñëwuma ci panel bi wax dëgg yàlla di ko jéggalu ñëpp waaw di wax ne li ma xam rek ci problème bi mooy dafa am ay nit yoo xamante si ni bëgguñu nit boo xamante si ni moom moo leen jiitu quoi buñ seetee ne Fatou Ndiaye dafa ñëw ci internet bi genre xam naa sama réseau bi mi ngi daw de sama connexion bi neexul de yéla bon Tamsir du ngi lay déglu. waaw mais bëgg naa leen yéen ñëpp di leen ziar. bëgg naa delloo ziar yéla ma lay bëgg aussi parce que yàgg naa la suivre depuis bi ma la xamee TikTok bi ba léegi. di rafetlu tamit cause yu noble yi ngay xeex surtout injustice bi ñuy teg ci sénégalais yi parfois Sénégal nag parfois dafa naqaree nekk dëkk bu naqaree nekk la maandu wuñ tellement que soxor nañ man soxor bi rek moo ma njëkk a jaaxal parce que imagine toi tey jii ñu bëri dañuy jaawale nga fekk ñu taf nit ki di wax ci moom nga taxaw di seetaan ak ñàkk maandu xam nga ñu taf nit ki nga taxaw di seetaan loolu bëgg a xam lu xew la ñàkk maandu mooy tey ji yow yeelaa man xaw ma la ci réseau yi laa la xamee nit taf la di wax rek ma nekk ci di wax ci yow te yàlla xam na ne masuma laa gis masuma laa teg bët xaw ma foo juddoo loolu ñàkk maandu la parce que tey jii man manumaa wax ci Bass Thioung manumaa wax ci Fatou parce que ci réseau yi laa leen xamee mais Fatou man bu ma ko xamee ci réseau yi ba léegi masuma koo gis lu ñàkk fayda moom wax dëgg yàlla kuy wax rek waxal li ngay gis quoi Bass tamit seetaan ay kilibam laa xam kon mënuma see nekk di wax ci ñoom lu bon Fatou xale la bëgg a sëy mais nañ ko encourager quoi moo gën tamit nekk ci di wax lu ñaawat lu moo gën taxawaalu tamit moo gën muy taxawaalu comme xale bu bëgg a sëy kay encourager leen ko rek mu sëy ngeen ñaanoon ko jàmm loolu mooy lépp mais pas di ci wax loo xamante ne yow wóorul la te tey jii buñ la oowoon teg kaamil teg ne la tegal sa loxo waat
doo ko sañ a waat parce que da nga naan fee laa ko déggee gis naa ñu wax lii parce que xamoo ko mosoo koo teg bët kon boo déggee moom mu bëgg a sëy mais ñaanal ko yàlla rek lu mu bëgg a dugg mu barke borom bi defal leen jàmm loolu mooy lépp quoi man loolu rek laa si amoon juste dama yéegoon di la remercier di la béggee jaajëf yéen ñëpp nekk leen si jàmm. merci beaucoup merci ñoo ngi ci Safia Business. salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. nga ko delloo. man de xale bu jigéen bi nekkoon tey di wax ci live si ndax man kooku man mënuma koo supporter parce que jigéen danga war a am personnalité ci sa bopp am valeur ci sa bopp am dignité ci sa bopp jigéen waroo def sax lu neexul yàlla ñëw di ko wax en public danga war a suturaal sa bopp ndax moom amul respect ci boppam amul respect ci jigéen tey jigéen ñëpp la manqueel jigéen ñëpp la doyadil ak yàlla nu mu fonkee jigéen yàlla nu mu suturaalee jigéen yàlla nu mu jëlee jigéen teg ko fu kaw a kaw yow nga war a fonk sa bopp suturaal sa bopp am personnalité ci sa bopp ñëw di déshonorer sa bopp ñëw ci live si ndax man lu ko neex mu wax ko man tey maa ngi woon ci live ba dama rus mujj gi dama dem génn ci live bi parce que mënatuma supporter xale bu jigéen bi wax yi mu doon wax yu ñaaw wax yu bon dégg nga yow góor bu la bëggee dina la utiliser ba pare bala fa ba pare moom muy foog ni dañ koo bëgg nag yow ku la bëgg est-ce que dina la jàpp caqatee la ba nga naaw ba pare jël la fa bàyyi la fa Fatou Ndiaye mii moom lañ bëgg moom lañ nopp moom lañ aimé moo tax moom lañ takk parce que dafa toog ci peggu ndeyam toog ci watu ndeyam am fulla am fayda di liggéey di jàppale ndeyam moo tax Bass Thioung fekk ko fa ne ko ñuux jël ko takk ko waaye ay ñoo xamante ne manquel seen bopp dégg nga ñëw fii si di wax ci yu n'importe quoi man tey dama rus ba xaw ma lan laay wax yelaa dama rus sang live bi dama daw génn live bu Adamo bi ndax rek rus am na yenn yoo xamante ne rafetul baaxul nit ku baax du ko def jigéen dangay fonk sa bopp jigéen dangay respecter sa bopp jigéen amoo lu dul sa bopp dégg nga waaye jigéen boo xamante ne amoo valeur ci sa bopp respecté woo sa bopp mais loolu mooy lan yelaa loolu mooy lan ak ci ban Sénégal lañ nekk loolu la c'est très grave bon en tout cas merci beaucoup merci pour cette intervention ñoo ngi ci Novista. Oui, là, ça va? Ça va très bien et vous? Ah, yéen a ngi ci jàmm bu baax. Ça va alhamdulilah. waa panel bi yëpp. vraiment di kontaan ci sa live torop sax. waaw. lan moo tax ñaam. moom la bëgg moo tax mu takk ko Aïcha mi doon wax noonu moom dafa perte mënta weesu lu toll ni jigéen nga taxaw ci digg live lu nekk nga wax ko dama doon wax ak kii ci appel vidéo nangam ay wax yu ñaaw yoo xam ne nit sax war na ko mën a rusa yëkkati di ko wax vraiment billaahi en tout cas ñu ngi encouragé Fatou Ndiaye xale la macha allah toll na ci digg ndëndëm na sëyal Bass Thioung sëy bu neex ndax moom nañ takk moom nañ bëgg moom nañ takk ñoom buñ bëggee ku leen bëgg nañ dem xooli keneen Bass Thioung fawe na leen ñoom ñëpp bañ ràpp te takku ci kenn kon kam la Fatou Ndiaye lañ bëgg lan mooy problème bi lan moo fi di ak mer Bass Thioung ñu koy wax bu baax a baax mu xool ci lii nii rek mu respecté bu doon keneen la lii nii découragé noonu ku nekk daal bu ma mënee wax vraiment mais yow tamit amuñu sa fay vraiment kontaan nañ torop ci li nga def nii c'est parce que Fatou Ndiaye defu fi loo xamante ne nii yaakaar naa ne nit ñëpp dañu war a taxaw pour xalab ko xale la mu ngi liggéey am na jom lan mooy problème bi sénégalais yi ku jóg wax lu ñaaw teg ci deram bi lu ñaaw xale boo xamante doon daal Sénégal ban Sénégal lañ nekk laa xamut wallahi yàlla merci beaucoup billahi maa ngi wàcc dama ne woon naa dugg lay merci beaucoup Novista merci Soxna Dior ziar yaa ngi ci jàmm. delloo ziar ça va alhamdulilah.
di rafetlu live bi bu baax vraiment am na solo. jaajëf. c'est-à-dire man li ma bëggoon wax mooy lii nii exemple la pour jigéen yu bare tey jii booy ànd ak góor nga nekk ak moom di foo tey jii bu bëggee takk day dem ki nga xam ne mi ngi toog ci peggu ndayam mu takk ka problème bi foofu la ne gis nga góor ñi bu foo jotee dañuy ànd ak yow foo bu dee yow da nga waye di foo jot dañuy ànd ak yow foo ba mu neex mais bu daf farata jotee dañuy xooli ka xam ne am na diine am na lislaam mi ngi toog ci peggu ndayam te war na leen fulla ak fayda macha allah chapeau à Fatou ñi ka taf ñëpp di ko waxal lu bon amaana xola xamaluñ ko dara lan mooy seen problème soxar ak iñaan kese moo leen jàpp pour ñoom tey jii buñ ko tafee di wax si moom lu bon wala keneen ñëw di wax lu bon day tax sëy bi bañ a am déedéet sëy bi yàlla moo ko tudd sa aras ñoom mënuñu ci dara seen xol di neex seen xol di naqari sëy bi day am par force parce que lu yàlla tudd la te tey jii dañ koy ñaanal mu am si ay njaboot yu barkeel dañ koy ñaanal mu am ci ndam comme tey jii nii ñi ñëpp ni nit ñi xalabee bas moom mu visé ni bas laa bëgg moom laay sëyal mais vie privée Fatou yoonu Masamba nekku si yoonu Mademba nekku si yéla qu'on se dise la vérité nit ñëpp am passé muy man muy yow muy keneen ak keneen ku ne am nga passé bas lu si yoonu Fatou impacté wul si seen sëy déedéet ñoom ñaar dañoo bëggante bas fekk ka ci kanamu waajuram ñëw takk ka où est le mal problème bi mooy ñoom seen problème mooy ñoom biñ dalee wax ci Fatou ba léegi Fatou mësul génn tontu xam nga nit comme yelaa exemple man chaque jour may ñëw di wax si yow yow yaa ngi gis li may wax de yaa ngi koy dégg nit ñi ngi la koy wan mais mësoo ŋaang tontu loolu rek day rey doomu aadama ñoom màgget yi nekkoon foofu ak caga ju perte ji nekkoon ci live bi di wax di taf Fatou chaque jour di wax Fatou da leen gën domaine Fatou xale la déjà booy xool tiktokers yëpp c'est-à-dire moom bi mu ñëwee yàggul mais elle a cartonné lim fi def doomu aadama defu ko tey jii Fatou li muy gagné ci tiktok bi ñoom gañewuñ ka pourtant Fatou saagawul taful kenn waxul kenn lu metti te macha allah mi ngi liggéeyam wane preuve am di signer ay contrat am ñoom loolu moo leen metti ñoom kan moo leen di jël di signer ñoom contrat ban entreprise moo leen di jël ñu koy publicité qu'on se dise la vérité yee la déjà ñoom seen image dafa ñaaw yow da nga bon ba pare bëgg bon loo ñëpp loolu mënul nekk bu fekkee 1000 personnes ñi ngi ci live bi doon seetaan bañ Fatou xola 10 000 personnes ñi ngi toog di suivre Fatou bëgg ko di ko ñaanal toog seen rok di julli di ko ñaanal pour mu am réussite totale parce que defu fi lu bon waxu fi lu bon c'est-à-dire li ma gën a neex tey mooy bi tontoom duggee pour ñoom tontoom day xas Fatou da koy toroxal da koy ñàkkal fayda déedéet Fatou ku xam seen famille xam ni xola même bunde xola comme chaque jour li nit ñi di wax rek ay kaw-kaw lañ d'accord on est fier mais macha allah ku ñu dajeel du ñu sëgg tey jii ñoom Fatou bu dajeek ñoom Europe ñoom ñooy rus mais Fatou du rus parce que waxulul leen lu bon tontuwu leen surtout nit ngay wax te tontuwu la loolu day dagg xol déjà Fatou exemple boobu na ko suivre bu ko dara jaral muy tourner di leen tontu boo nekkee ci kanam bul séentu ñu ne sa ginnaaw tey ñoom dañoo tardé ay caga yu perte lañ am na benn femme bu yéeg sànq xaw ma lan Adja Saliou mu ne Fatou elle n'est pas majeure mi ngi am 21 ans lu tax muy dafa teel a dugg si sëy yow what the fuck ñun suñu parents yi sëy depuis ay 13 ans 16 ans la ñu sëy yow tu nous dis que ni kii nii 20 ans 18 ans la am 20 ans warul teel a dugg si sëy yow Fatou macha allah elle a cartonné sur le TikTok ñu bañ ko ñu nangu ko elle a cartonné xola elle a fait preuve de volonté et de détermination elle est une entrepreneuse elle est battante macha allah di liggéey TikTok bi bu dugalee tey même bu dee 30 secondes la vue yu muy def ñoom li ñuy dugal mënu ko te ñoom ñi ngi si ñaata yées ñi ngi si TikTok bi li Fatou am amuñu ko Fatou raw na leen tey ngeen bëgg nekk si deram bi di wax lu ñaaw ba ngeen dalee wax ba léegi Fatou pipewul moo ci li ngeen wax ba ngeen dalee wax ba léegi taxul benn contrat wu Fatou tardé léegi doo leen noppalu te xam ni Fatou nii mu mel nii yàlla suñu borom moo ko def ku nekk ak li la yàlla cërale Fatou ni mu mel nii nit mën na bokk ak nit ndey ak baay wërsëg yi du nekk benn yàlla li mu dogal nga ni tey du fi amee yow yaay sonn bu yàlla di taw yow ngay fobeere dangay fobeere ba dagg rek dem toogi
tey jii ñoom waxkat yooyu noonu ñoom màggat yu kooba yooyu di wax noonu dañuy wax ba sonn dem tooge mais li faatu yàlla li mu rëdd ci jëwu faatu ñoom mënuñu ci 15 mënuñu ci virgule taxul faatu contrat am annulé wu tax image yu faatu mi ngi gën a avancé ñoom bi ñu ñëwee biñ au début yu faatu biñ fi nekkee di ko xas ak lu ne ay beneen dëkk ñoo ñëw ñoo jàpp faatu macha allah tey def ko ni mel tey jii ñoom ñu retourné ba ñu bëgg continuer pour ñoom sénégalais dañ leen ci topp saa yi nag ñu dem noppalu ji te julli jaamu yàlla rëccu seen ay bàkkaar yi ñu doon def ñoo gën a yées faatu téeméeri junni yoon tey jii ñoom bu ñu amoon preuve bu faatu du ñu hésité dugal ko yelaa man maa la wax loolu mais yàlla suturaal na ko ba amuñu 15 faatu amuñu ko ay wax kese la ñu def tey ku leen tegaloon kaamil ni leen waatal faatu nangam ak nangam wallahi azim duñ ko mës a wax vraiment yelaa maa lay sant di la gërëm xol bu naqari laay waxee parce que dafa metti faatu sëru ñëpp la defu fi waxu fi faatu demul luye ji appartement faatu moog yaayam a dëkk demul luye ji appartement ak luñ ko mënti waxal moog yaayam a dëkk buy live da ngay gis ni yaayam mi ngi toog maam biso idem yàlla leen yàlla suturaal yàlla sàmm leen aar leen taxawu leen gis nga sëyam bi lépp lu mu ci bëgg yàlla defal ci barke alxuraan yàlla may ko si njaboot yu barkeel na gëm boppam fonk boppam téye sëyam bi bas aussi mu xam ni xale nañ ko dénk mu suturaal ka sagal ko yërëm ko bëgg ka n'empêche rumeur yi muy dégg mu suturaal ka sagal ko yërëm ko bëgg ko te xam ni moom moo ko tànn ki nga tànn yàlla dogal seen sëy na communication bi doy bu leen déglu ma sàmb bu leen déglu ma demba sëy ak tas ñoo ànd yow mënoo nekk marié wu tas pendant 5 ans nga ni sa jëkkër du amaat beneen jabar loolu c'est impossible bu yàlla dogalee ni day am keneen nañ dem toogi naani ndox te noppal seen bopp merci yàlla jaajëf da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew